jëf sëñ Modou ci leeral yu am solo yooyu daanaka indi nga ñu ci taarix bi nga xam ne sëñ bi def na ko njaareem moom ku baax ki diggante maam Serigne Fall ku tedd ki kon nag bi ñuy bàyyi nag nga ñëw ak ñoom nag li nga xam ne nag moo am fii ci Thiès ndax daanaka daa mel ni kon mu jëm Thiès la kon daanaka fii Thiès moom loo ci mën a indil ci ay mbiram. 1914 maanaam la ko sanc bi mu ko sancee nag maanaam 1918 si la ñibbisi moom ak njabootam ak mboolem ñu ko yaakaar ñëpp 1918 boobu si la rëdd barabu boppam bi fii booba suuf si da doon raf mu jël basangu rombu jàll lal ko fi daane ab tànk bu mu fi tegee ndax ki gën ñëpp moo war a tëdd fii ci la gasul teen bee muy teenu Zamzam bi ndox mi génnee mu ni fa Zamzam di ballee fa la lii bàyyi ko ci la rëdd baq ya 1918 boobu ba mu koy rëdd tamit bantu kaan la yor waaye bant bi daa jiitu di dox téewul bant bi mi ngi boot ay loxoom nag naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah bant bi di dox ba fi mu tàmbalee woon mu daal di wax ci làmb ñoom mu tedd ba daal ni bàq yaa ngi nii guleet ñu dégg bàq yi mu ni képp kuñ fi denc ak ki ñu denc Makkatal Mukarrama ak ki ñu denc Touba ñett ñi ñooy am atte si yàlla suñu borom subhanahu wa taala daal ni jomb naa fa ma teg sama tànk képp kuy dem sawara di fa tëdd ne loolu jomb naa ko rawatina nag foo xam ne maa ko rëddal sama bopp tey lépp si njabootam fa lañ tëdd mboolem ñi ko toppoon ndax saabatul kiraam yooyu nee na ñii sama yoon wu njëkk ñoo àndoon ak man sama yoonu ñaareel bi tamit ñoo ànd ak man ñooñu bi leen Cheikh bi gisee dana ko Abdoulahi mun ko faal mu ne ko ñii la yàlla jox aw ma ko teg si ne ko sëñ Bamba sama sang ba tamit amu ko te jaaxal nga ma ndax fu ma gis góor yàlla xemmem ko bëgg mu bokk fi man bu ma demee ba di ko jëli gis naa mu topp la ñoom la garanti lu ni ñii duñ jaar sukuraatu su ndee ñoom la garanti wu daan ni ñii kenn du fi bàyyikoo si àdduna te wañu leen say këri àjjana ba noppi ñoom la waxoon tamit si lam ñu tedd woon daan ni ñii kenn ku nekk si ñoom juróom-ñaar fukki wàlliw lay wecc ko ñoom ñëpp ñu ngi fii tëdd kon si la ñëw Thiès si ñëwun bi rafet lépp nag si ndigal boromam subhanahu wa taala ndax nee na fii ma ñëw si ndigal sa borom la ñëw waaye ndigal dafa jaare si Cheikh Ibra waaw fi la nekk bisu boppam bi ñu koy defal at mu jot muy màggal gi nga xam ne si ñaar fukki fan ak juróom-ñett si weeru gàmm la amee woon di mbas moo xam ni mbas mu màgg la woon waroon a wàcc àdduna saa borom daal di déyanteeg moom ni ko am na lu war a wàcc daaru duniyaa te bu wàccee nag ñëpp lay dal te comme dal doo mucc soo muccul da ngay faatu bu déyanteeg boromam xanaa ne ko du ma nekk si kaw suuf lu mel noonu di wàcc saa borom ne ko dogal nañ ko ba noppi mun ko kon li nga nar a teg mbindeef yëpp teg ma ko man képp te ñëpp mucc saa borom ne ko ndax di nga ko àttal mun ko dinaa ko àttal mun ko sagan mag yaa leen garanti na la seera ñi li ma lay bëgg a teg onk bu tuuti boo ko ci defee dinaa xacc la ma jaayante woon ak yow te du ma sa yem mboolem ñi nga garanti woon ñëpp sawar lañ jëm mun ko nangu naa ñaari weer ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett tëdd na ko dem ba jeex takk bi natt bi matee mi ngi dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett si weeru gàmm muy màggal gi di bisu sant yàlla si la wax ni yannul naa leen seenu nattu seen màggala ngoo kon dafa nekk loo xam ni maanaam loo xam ni yoonu murid mosu koo gis lu ni mel waaw ay jëfam ay waxam ay meloom wax naa ne 63 ans la dund
waajuram góor Abdullahi waajuram jigéen Aminatu bàyyiwul góor te amoon na fukki leer yu góor ak ñeent juróom-benn yi si njëkk a feeñ Cheikh Ibra la leen tuddee am na juróom-benn Cheikh Ibra ñu ci des ay maamam Xusay Xaasim Murata Kilaab Abdou Manaf Abdou Matlab Abdou Moxaymin Abdou Latif soo déggee seen tur yi nga xam ne ñii bokkuñu fi waaye dana ñii ñëpp jëloon ngeen jël seen yaakaar di ko def si ñoom sama yoon wu njëkk góor bàyyi ma ko fa woon góor topp ma ay jigéen laa fa bàyyi woon sama yoonu ñaareel bi tamit ay jigéen laa fi bàyyi waaye la ñu doon jigéen taxawaay góor lañu yor ay leeram yu jigéen toll nañ ci fukk ak juróom-ñeent ka sa jiitu mooy soxna Maguette Abdou Aydara ñu ngi ko duppee waajuru Cheikh Ibra muy soxna Seeni bu Njaay soo xoolee ñaari lim yooyu fanweer ak ñett la lay jox kon ay leeram yëpp fanweer ak ñett la am na lu muy junj waaye ñooñu ñëpp dinañ waxoon ne yéenay seen i mbokki bopp waaye doon gis kenn koo xam ne dina ñëw fii ba ni man ak moom ñoo bokk ba ni mu fi war a bàyyi ko xëy na bis wax ni bis a ngi ñëw yoon dina jóge penku yoon jóge sowu ñu daje fi man nee na su boobaa lu mel ni ay xeetu gunóor ñoo may wër mu ni bu ma fa tëddee ba ma ab diir bànni Israël nasaraan yi dinañ ñëw am luñ fi bëgg su boobaa na nga taxaw ne ngeen seetaan ma ak ñoom ndax maa nekk sa xeexukaay ba te maa leen tiim 43 la wàcc liggéey te 43 si weeru rajab wi rajab ñaar fan ak juróom-ñett yi bi nga xamee ni denc nañ ko ba am juróom-ñaari at si la nasaraan yi ñëw andi seen i jumtuwaay ni léegi fii dafa war a doon route nationale dañ ko bëgg a toxal moom yóbbu ko Baqiya te li bi jàll daay dem gis njabootam di xalifaam soxna Maguette ñu ne ko lan nga xam si loolu mu ni sama baay de lii lépp waxoon na ma ko waaye waxoon na ma ni yéen boo leen ñëwee naa taxaw ne ma seetaan leen ak moom machine bi njëkk a taal chaîne bi dafa jékki-jékki ni kapit dagg ñu daal di dem fële nu mu tuddati si église bu mag bi dem jëli labbe bi ni ko xoolal ñu barab bi bala ñu ko sonk bi labbe bi duggee si biir barab bi amul fanweeri seconde dafa daw génn daani kii ma gis mi ngi toog si seesu leer boo xam ne day warandiku lu ko jege ñeent fukki mètre waxuma la Thiès mais asamaan si boppam dina ne këpp si kaw suuf boobu ku ñuy wax tubaab bu ñuy wax Pierre Lamy moo ko jiite woon ànd ak adjoint bi ñuy wax Buffet loolu doy ko mu daal di yónnee sëñ Fallou ñu leen jaar bu naree jur fitna ana teggi waaw du ma toog jotaay suñ tubaab bu noppi di seetaan àdduna tukki te barab bee boo leen ko laalee àdduna dina tukki lu tax ngeen def ko nii nee waay muy tey rond-point tey barab bi mi ngi bindoo Muhammad te bani Israël am na fu mu jaar ak ñoom solo yàqi nee na seenu nos la ma sama borom jox yàlla dane ko li annaka lakk mulku dunya wa lakk mulku nasara yow ñeel na nguuru àdduna ñeel na la ak nguuru nasaraan yi yëpp tamit ñeel na la nee na bu ma soomoon si nasaraan yi dinañ tuub gu gaaw fekk si ma si li ma nekk bu ma soomoon tamit la daroon asxaabil fii li loolu moo leen di dal nee na lépp sama coobare woon ndax buñ fàtte ni tubaab yi woon nañ ko ndakaaru ngir bëggoon koo sànq comme ni ñu defoon sëriñ bi loolu ci atum 1942 la woon bind nañ ko ay convocation yu takku demul lu tax demul booba nee na ndigalu boromam lay xaar bi ndigal li wàccee mu daal di dem ndakaaru mi ngi dal plateau la dal ci ku ñuy wax maam Thierno Ndoye war nañoo nekk jaraafu ndakaaru waaye nag waxtu sies yi saaba yi dañuy yëkkati tur yàlla bi loolu nag day dem ba gene tubaab bi fii ñuy wax dig tey foofu lañ ko convoqué woon biñ ñëwee espace yi ñu ngi fees del ñu daal dem jëli labbe bi tubaab bi ni ko kii de nee na moo di Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam te Mahdi bi àdduna doon xaar ne ne mooy jëmmam ji ñu wax ko labbe bi dañoo bëgg nag nga wutal ñu ay pexe
labbe bi daal leen ni wax defar da ngeen defar bunt fi mu war a jaare ba ñëw fi yéen def leen fa bunt boo xam day toll ni oom nga nii lay doon war a toll labbe bi ni leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de kenn mun ko wutal bunt donte fa mu war a jaar daa doy ni selliir dina fa jaar bunt bi na doy ni oom labbe bi ñu leen su fekkee ñëw na ba toll ci bunt bi di boroxlu su boobaa di ngeen xam ne du moom su boobaa seeni pexe yéen dina antu waaye su ñëwee ni sar jàll da ngeen xam ne waa jàngoo léegi nag bunt baa ngi sa kaw ku tedd kaa ngi yéeg Soxna Yaqin mi ngi yéeg di yéeg escalier yi nasaraan yi ñu ngi si ginnaawam di xool nu muy def bunt bi nga xam ne ñëw na ba jub bunt bi mu ñëwee ba jub ko dañuy subhanallahi dafa sàbbaal boromam mbooleem parenteer yi ñu ngi lox di dal ndax kaddu gi mu wàññi jëmm ñi ba mu tolloog porox ndoll bi mu ni sarax jàll tubaab yi gis tubaab bi daal di xoolante bi mu ñëwee ba dugg si bureau bu mag bi table ronde bu mag ñu daal koy jox ab chaise mu ni yéen seen lépp sobe la soo ko bëggee xam da ngay xool misaal bi sëriñ bi jullee Ndar ak na mu jëflante woon nasaraan yi kasaalika loolu moo dikkaat bi mu demee Ndakaaru biñ ko joxee ab chaise dañu toog seen chaise mu yéen seen lépp sobe la ku ñu wax sëñ Aliou Mbaye Congo la ko ne ko indil ma sama chaise bi mooy chaise roulante bu verte bi mu ci toogee nag daal di warande ko nag ci la janoog ak kàngami tubaab yi yëpp ana kan si yéen moo ma woo fii boobu seen pexe sooy na ndax li leen labbe bi waxoon maanaam jàllul ñu tàmbalee di indi masla ay dara dañoo xam ne ñoo bokk njaboot gi rek te war nañoo toog di waxtaan mu ni sama borom xamal na ma ni la ngeen naroon du lii waaye la ngay def saa jëgg mu jig la soo ko defee saa ngéjjën say butit génn mu ngi leen di junj fañ jaaroon ak sëriñ bi si yo tukkam bi ku ko bëgg a def ak jëmmam ji du sotti si la teen nii bi mu téene si plafond bi daal di gis ak max mu daal di woo interprète bi kàngam tubaab bi yëpp a ngi toog am na sax imaam bu ñu recruté woon kooku moo ubbi woon jataay bi waaye ba mu waxee dañu ko yow gis nañ ni magoo fi ëppoo fi xam-xam Soxna Yaqin tontu ko ni ko magantuma ak yow daal ko xuddaami yàlla njëkk a bind sama jëmm ji moo leen mag xuddaami yàlla njëkk a bind sama jëmm ji moo leen mag kon magantuma ak yow nee na du ma nit Mouhamadou Abdoulaye Yaqin nee na du ma nit bokkuma ak yéen Adama bokkuma ak yéen Hawa Adama gu njëkk ba ko sa borom di sàkk ci sama kanam la Adama gu njëkk te ba mu ko sàkkee ba noppi yàlla dana ko def naa Adama muy sa mbubb def naa Adama muy sa mbubb bu ko solee day nduróog doomu Adama waaye bu ko summee su la wax si ful ko nii wallaahu yaxlaqu maa laa ta'lamuun sama borom sàkk na loo xam ne kenn du ko xam mu teg si ne wa inni muhammadu rasulullahi al-mahdi alamani laahu maa lam ya'lamu naasu abadan sama borom xamal na ma loo xam nit ñi duñ ko xam ba mukk comme bi mu téenee ba gis max gi si la wax interprète bi nii neel nasaraan bu mag mbaam mi leen daan wooye mbaam mi neel mbaam mu mag mii ne ko dina dugg bàmmeel ba ay taatam maxee nii interprète ni loolu duma ko wax loolu sañu ma ko wax mun ko du say wax samay wax la te yow lantinoor nga lantinoor du tey diw bu ko waxee tubaab bi mer lool fekk labbe bi wax na leen tamit nii soo leen koy laaj ba baatam soppiku bu leen ko laajet lu ko may dina yàq lu bëri mu jigi dafa mel ni ñoom dañ leen a ay saaku suuf tubaab yi moom la leen yan ñu ngi ni siiw génn si te booba seen décision moo ñu déporté ko sëriñ bi kañ la dem ci géej gi 1895 sur 95 bi sëriñ bi dem ci géej gi boobu moom mi ngi am 15 ans bi sëñ Tuubaa dem mi ngi am fukki at ak juróom ci zaayir waaye si la def révélation bu mag nee na bi sëriñ bi dem ci géej gi nee na ñoom ñaar ñoo ko ànd
lu rëy laa leen di wax nee na ñoo ànd yoonu géej gi moo ne bi sëriñ bi dem si Zaïre fi la ko bàyyi moo am fukki at ak juróom waaye nee na ñoo ànd yoonu géej gi nee na natt bu war a ñëw maanaa ko maa ñëw ni ko natt sàngam a ngi dëkk waajal natt bu war a ñëw Sëñ Tuubaa nee na maa ñëw ni ko waajal natt sàngam a ngi ñëw xur wala xunt bu mu war a dugg maay dugg ba nopp mu doog rek si la leeral ni am na lu mu leeral mooy ñi nga xam ne gaañu baax ñi Sëñ Tuubaa waxoon ni nañ dajale seen i yàq sa wiir yow ma waxoon sàmbaloo be ñu dajale ma ñii ay gaañu baax lañu ngir ma jullee leen Mouhamadou Abdoulahi yàq yi nee na ñooñu doon jullee sama nget nee na sama nget lañ àndaloon waaye ànduñoo ak sama jëm ndax dégg nga wax bi nee na ñooñu soo gisee nasaraan yi mënal leen dara dañoo ànd ak sama nget waaye ànduñoo ak sama jëm waaye Sëñ Tuubaa sama jëmm la àndal kon mooy wax ni moo di Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw lu doy waar bi sëriñ bi santaane jumaay Tuubaa ji ñaata la sas bi ñaata la woon ñaata ko juróom-ñett moom 800000 la débloqué sa ñaama 800000. waaw di nuyu mbokk internet yi topp Mbectemi TV ci émission gëstu kon ni ñu ko waxee rek di santaat bu baax sëñ Modou day ñaan suñu borom dafa ko taw bu baax a baax ndax jotaay bi ñu sàkk woon ci am lay bañ déggante moom dañ ko def mu jàppante lool kon léegi yaakaar naa ne képp ku doon teewlu jotaay bi am na ci Mbectemi ndax wax ci leer na am na bu baax gis laay Mbectemi TV nag moo la ñu saa su ne loolu lépp rek ci fam soxe moo la ci def di ko gëstu bu baax a baax kon ci loolee ñu ngi baax di ñaan saa borom jàggal bu baax sono say bate mi nga xamante ne moom mooy xalifa si Ablaye Yakhine ak i rakam si borom yàggal ko lu ko bu baax a baax bokku jul bokku taalibe yi Mbectemi TV leen soñu bu baax a baax si ngeen abonné ci chaîne bi waaye ngeen di ko teewlu bu baax a baax képp koo xam ne am na yéene tàbbi ci sponsoring bi ñu ngi sant bu baax a baax di loolu liggéey bu baax a baax mais lépp rek ci au cours du mois kon ginnaaw yàlla duñu jeexal Sëñ Fall bu doy dañu si Fall invité kon yàlla Sëñ Fall sa defal ba ñu jeexal Sëñ Fall 2018 rek ak ñu beral am yàlla gën a jëfal ak yàlla ko yàlla yombal waaye ñàkk yàlla gën a yaakaar jëfee lépp ci am yàlla am yàlla lépp lu ñu mën di ñàkkee yàlla am yàlla yàlla Sëñ Fall ci gaal yi yàlla Sëñ Fall sama tawat yokk xam-xam am mën yàlla sëriñ bi am lu bëgg ci ñun kon lu jub ñu xam ne ci borom bi la lu dëng ñu xam ne ci man kon jërë ngeen jëf yàlla sa liggéey xam ko